أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد mbokk jullit yi sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran mu ne bind na ca téeréem yéwéyoon lu mel ne Zabuur gannaaw boo xamee ne itam bind na ci alquran maanaam andi na ci alquran andi ca Zabuur muy téere yi jiitu woon la fa yàlla bind moo di ne suufam si ñi koy mujje te di ko donn moo di jaamam yu baax ñu baax ni ñoo koy mujjee mbokki jullit yi sunu borom tabaraka wa taala moom la soob mu bind suuf indi wàcce fi aadama ak xawaa muy sunu ñaari maam yooyu nga xam ne ñun ñépp foofa la ñuy jàll la taxoon mu indi leen fa it mooy dundal suuf si ak baaxal ko ak rafetal ko koom yi nekk ci suuf si yépp mu tàggatal leen ko ñu mën koo jëriñoo ci lu nëbbu ak ci lu feeñ waaye sunu borom tabaraka wa taala yonentam yooyee mu yebal mu boole leen ak benn méthode boo xam ne bu mat sëkk la ngir bu ñuy dund ci kaw suuf si mu leen tàggatal ñi ci jëriñu mu wàcceel leen méthode boo xam ne ci diine la nekk mu mën leen a defar ñoom doomu aadama ci seen bopp mu nekk manhaj boo xam ne mi ngi tegu ci kaw gëm yàlla ak jëf-jëf yu baax ak dénkante dëgg ak dénkante muñ méthode boobu kon taxul woon rek mu jóg mooy defar suuf ak xéewal yi ba mën a xéewlu waaye la ko tax a jóg dëgg mooy tabax doomu aadama ba mu nite yar ko yarub diine boo xam ne dana ko sellal dana ko baaxal itam ba du doon ku ëpp waaye du doon itam nag ku yées su loola amee ci la nit kooku bi mën a nekk ci kaw suuf taxawal li ñu tudde maandute taxawal li ñuy tudde ak gore muy liberté taxawal li ñuy tudde ak yamale lépp loo xam ne lu war a yem la ci kaw suuf loolu lépp ngir doomu aadama mën a tabaxu mën a yaru mën a doon koo xam ne mat gi nga xam ne moom la ko sunu borom tabaraka wa taala may mu mën a dem ba àgg ko fa ndax su loolu amul doomu aadama jooji mën naa wëlbatikuwaat ba mel ne mala ak luy xéewalam bari bari lu alalam bari yar boobu yi nga xam ne mooy defar biiram moo koy defar ci wàllu diine ba bakkan ba sell xol ba nekk xol bu baax yar boobu su amut alal ju bari ja nekk ci loxoom daf koy gën a wëlbatik mu gën a nuru mala waaye dootu nuru ci doomu aadama kon mbokki jullit yi buñ xoolee ci kaw suuf ak taarix ak li fi jaar lépp gis nan ne léeg-léeg suuf dem ba mu yàgg ñii not ci kaw suuf ñu dëng rek la ñuy doon léeg-léeg dem ba ñii not ci kaw suuf sax ay yéefar la ñuy doon duñ nekk dañuy sori loolu diine donte mën nañoo fexe ba not suuf si defar ko ba mën faa dund ak dund boo xam ne dund bu neex lay doon ci wàllu àdduna waaye mbir la moo xam ne du mbir mu yàgg sunu borom tabaraka wa taala dafa bokk ci ay sunan ay tëraliinam yim tër te du soppi ko mukk moo di ne ndono la wér dëgg ñu war ko doon suuf ña koy def mooy jaami sunu borom tabaraka wa taala yu baax yi ñi nga xam ne daf leen a tànn ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo dajale ngëm yàlla bu dëggu ak jëf joo xam ne ju baax la mooy ñi dajale mën a jariñoo wàllu matière boobu yi nañ ko junje woon ngir mu mën a doon waruwaay boo xam ne dañ koy baaxale seen ëllëg ndax kat xol bi fu mu yaroo ba baax ba tegu ci yoon wi mu war a tegu
ànd ak topp yàlla gi nam jaadoo ak ragal yàlla ga ak gëm ko nam jaadoo xeet wu mu mën a wàcc wu mu mën a doon woowu xeet suñu borom tabaraka wa taala day daal di teg ci loxoom ndonol suuf ak lépp loo xam ne la ci aju ci biir loolu ñu gis ni ci histoire am nay jamono yu yàgg yoo xam ne nangami seekal la jullit yi ñoo notoon ci kaw suuf ñoo doon suuf ngir seenu njub ak seenu jëfandikoo alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal seen état boo xam ne la ko tàmbalee ca xulafa urashidun ba keroog état islamique ba di daanu seen état boo xam ne mayoon na leen ñu jiite àdduna mayoon na leen ñu jiite doomu aadama ci kaw suuf di ko gouverner itam di ko doxal ci wàllu siyaasa ci anam goo xam ne maandute dafa tasaaroo woon lool waaye loola la ko mayoon jullit yi dafa am ay melokaan yoo xam ne bañ leen yaree ci lislaam melokaan yooyee dañoo mujjoon meloo woo ko loolu moo tax ñu yeeyoo lool melokaan yooyu bokk na ca moo di jullit yi dañoo doon boroom ab téere boo xam ne téere bu mat la mujj ci téere yi làmboo lépp loo xam ne lu mos a wàcc te baax la ba yokk ca loo xam ne lu amul woon la nekk itam sharia boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala mi bind doomu aadama xam la baax ci moom moo ko wàcce ci ñoom ñi jël ko gëm ko di ko jëfandikoo ba mu dox seen digganteeg ñuy tegal seen bopp seen luwaay bopp wala ñuy làmbatu ndeyjoor ak càmmoñ wala ñuy jëggaani wala ñuy xaaraani ay luwaay yoo xam ne yeneeni xeet ñoo ko sàkk nattale ko ak seen bopp mu mel ne mbubb moo xam ne ca ñoom la yem ñu jële ko ci ñoom di ko jiima sol te fekk capacité jullit dafa ëpp loola lay misaalam soreewut ak mag moo xam ne mag mu mat sëkk sëkk la ci wàllu yaram nga fekk mbubb moo xam ne mbubbum liir la nga jël ko fas ko yéene solal luwaay yi nga xam ne doomu aadama yi gëmut yàlla dañ ko xottil seen bopp sol ko muy mbubb jullit bay ñëw di ko jéem a sol noonu la mel ci moom mbubb ma mu war a sol ëpp na moom kon loola mooy la jiitu woon téere boobu doon loo xam ne ak leeru kese la goo xam ne dafa mel ni nit ñi bu ñuy dox ci lëndëm mooy làmp bi ñu yor ñoom bay xam fuñ jaar noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala misaale bi mu waxee ne xoolal koo xam ne dafa mel ni ku dee ñu dundalaat ko may ko ak leer goo xam ne ca lay doxe fu muy teg tànkam fu nekk xam na fu mu doon ndax kooku bokk naag koo xam ne ci lëndam la nekk di làmbatu kenn ku nekk xam ne ne ñooñu bokkuñu la chaque ne luwaa yi doomu aadama yi tëral seen bopp moo ko lëndam ñooyo la ciy firnde ju mag rek mooy lu ñu samp tey bu ëllëgee ñu sempi ko indiwaat leneen bokk na ci melokaani jullit yooya moo dina jullit yu njëkk ya kenn nangu ci woon a méngoo dara ñu jox la dara nga nangu koo yore lu dul gannaaw boo xam ne dañ laa yar ci wàllu jikko yar la ci wàllu pas-pas yar la ci wàllu diine ba nga xam li dagan ci yow ak li daganut ci yow moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan yar saxaaba yi di leen sellal di leen xamal àdduna mooy lan akuk doyadeem di leen soññ ci dëddu àdduna moomu di leen yar ci nangoo sàmm di leen yar ci am lu ñuy bañ di leen yar ci am kóolute akuk wóor di leen yar ci maandu di leen yar ci sax jariñ keneen gënal leen jariñ seen bopp léeg-léeg di leen yar sax ci ñàkk xër ci bëgg ku la jiital bëgg njiit loolu da leen daan yar ci ñu di ko wattandiku lool moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne waat naa ci yàlla daan giñ ne mbir mii muy liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu jiite ci lislaam nee na du ma ko jox ku koy laaj ku ma ko laaj du ma la ko jox du ma ko jox itam koo xam ne daf caa xër dafa ñëw di wax ne nañ ma jox suñ ma joxee danaa def nangam suñ ma joxee danaa def nee na kooku du ma ko jox loolu moo tax Abu Dar al-Ghifari radiyallahu taala anhu mu doon koo xam ne ci saxaaba yu màgg yi ci la bokk ndax njiit da dul ku jóg rek ku nekk man ko
njiit du ko jóg ku ne man njiit xam-xamu kese doyu ci njiit xam jamono kese doyu ci waaye bu fekkee njiitul lislaam la xam-xam ba war na faa ne xam jamono war na faa nekk waaye ak maandute itam daf faa war a nekk akuk ragal yàlla xam-xam ba mën na faa ne ak maandute ga ak ragal yàlla ga ak yépp waaye kooku mënta jiite ndax xamul jamono mën naa xam jamono waaye ba tey am na lu mën a nekk ci moom ci xeeti sentiment yoo xam ne dana tax du mën a jiite ndax ku ñëw laaj ko ne ko damaa soxla dara mu jël jox te mbir ma du noonu nag bu ñu la xasee jox responsabilité bi looy joxe lu ne day am fu mu dugg moo tax Abu Dar bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yow de yaa ngi joxe rek ay place xanaa doo ma ci jox mu ne ko mu jël loxoom tàpp ko ci mbaggam ne ko yaa Aba Dar innaka rajulun daif mu ne ko yow Abu Dar yow da ngaa doyadi te kenn ku ne xam na ne Abu Dar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jubluwul ne dafa doyadi ci pas-pasam wala ci jikkoom wala ci ab xam-xamam bal moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ne asamaan tiimul suuf itam yanuwul ku gën a dëggu Aba Dar kooku la seedeel loolu ba noppi ne ko innaka rajulun daif kon nga xam ne responsabilité jiite aw xeet jiite aw askan seen am ak seen lépp ñu teg ko ci sa loxo nga yore ko loola du lu ndaw xam-xam kese ak ragal yàlla kese doyu ci yooyu nag dañ faa war a nekk ba noppi am nag yeneen yu fa nekk mooy ak dëgër nag ak xam ne li nekk ci sa loxo li muy bari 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 moomoo ci dara dañ koo jaarale ci yow luy dugg fi béréb lu nekk lan dugg ndax njariñul ña la fa tegoon moo tax mu dugg foofa luy génn fi béréb it na fa génn ndax njariñul ña la fa tegoon moo ca nekk moo tax mu génn fa lu dul loolu dara du yëngu kon Abu Dar ak doyadeem foofa la féete yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ci moom melokaan woo xam ne wóor na ko ne tey bu ñu nekkoon magasin l'islam a ngi nii kaay yore ko comme ni ñu joxe woon trésor Abu Hurayra suñ ko joxe woon noonu Abu Dar ku dikk laaj ko dina jël jox nga dem ak noo mën a mel ak noo dikkee loolu moo tax mu ne ko innaka rajulun daif kon ñi xam ne tànn mbir moomu doonul loo xam ne lu woyof la jullit yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon yaroon na leen yar boobu dañ daan jàng fuñ toll waxi sunu borom tabaraka wa taala tilka daarul axira fi nga xam ne mooy àllaaxira najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada ñi bëgg seen ëllëg baax maanaam ñi may jox ëllëg ñi may jox ajjana ëllëg nee na mooy ñi nga xam ne nekkuñu ci kaw suuf di rëy rëy jàpp ne ñëw gën ñëpp nekkuñu woon ci kaw suuf itam di yàq mu ne wala aqibatu lil muttaqin mujj nag ña ragal yàlla ñooy mujjee suuf loolu moo tax ñoom daawuñ jiiroo di njëkkante loo xam ne place la waxuma la ak nag ñuy jël seen bopp ne def leen ma nàngam di wër di wax ne maa mel nii defal leen ma ni ba jaral di ca def loo xam ne yu bare bari la ci xeeti joxe ay xeeti dige yoo xam ne yu dul mën a sotti la yooyu doonul woon seen mbir lépp solo ci loolu lépp moo di ñoom nanguwuñu woon a teggi seen tànk fenn foo xam ne dafay wàññi dara ci seen pas-pas wala ci seen diine adduna ak li ci biiram jaralu leen ko woon waxuma la place boo xam ne dañ leen koy jox xamoon nañ ne responsabilité yi ñu leen di yan yépp ab yan la waaye du tiraanga joo xam ne bi ñuy joxe la moo tax xamoon nañ ne loolu kenn ku ci ne luñ la jox ci responsabilité ëllëg da nga taxaw ci sa kanam borom ñi régleente ko ak yow ba xam lii ñu la joxoon lan nga ca def borom bi tabaraka wa taala wax ne huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ard wa rafaa baadakum fawqa baadin darajaat moom moo leen def ci kaw suuf ngeen doon ñoo xam ne ñu wuute ngeen ci ay man-man ak i xam-xam ak i pexe wuute googu am fexe ba lenn ci seen kaw itam lenn ci yéen itam féete kaw leneen ci yéen waaye mu ne li yabluwakum fi ma ataakum su ko defee lam ci jublu mooy nattu leen kenn ku nekk lañ ko jox ka nga xam ne man-manam àggut ci lu kawe ñi jox ko lu tuuti loola responsabilité la ci moom bu mu ko xeet li yabluwakum fi ma ataakum dañ koy natt ca loola ba xam dana ko jaarale ci yoonam ndéet ka dem ba yor responsabilité bu mag itam nag moo xam daa jiite xeet wala dafa jiite région wala dafa jiite dara moom itam li yabluwakum fi ma ataakum dañ koy natt moom it ba xam loolee ci yoon la ko teg wala déet lii moo tax Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu bi nga xam ne ni mi ngi bëgg a génn àdduna ñu jam ko
mu tànn ñi nga xam ne ñoom la ñu tudde ahlu shura muy ahlul xall wal aqd muy ab lim ciw nit mu ne ñii su ma faatoo kuñ daje dëppoo ci moom ne kooka mën naa jiite jullit yi nañ ko tànn mu jiite jullit yi bi mu leen tànnee ba àggal tudd ci doomam bi ñuy wax Abdullah ibn Umar ibn Xattaab Abdurahman ibn Awf ne ko da nga cee waroon a dugal Abdullah ndax xëy na ñu baree ko ëppi at waaye Abdullah ibn Umar ci xam-xam ak ci xel mu jub ak ci yawute néew na ku mel ne moom bi ko Abdurahman waxee loolu Umar ibn Xattaab gàntu ne ko doy na waa kër Xattaab maanaam samay mbokk doy na leen am kenn ci seen biir koo xam ne ëllëg dañ koy taxawal di ko régler responsabilité bi xeetu lislaam man doy naa waaye nag na yam foofu jële ci keneen di ko ca tegaat mu ne déedéet kon Abdullahi moom dugg ñetteel ba ci melokaan yooyu jullit bi yoroon ba taxoon ñu jaarale adduna ci yoon moo di ne ñooñu jóguñu woon ngir taxawal nguur boo xam ne xéewlu moo ko taxoon a jóg ak joxe ay tiraanga waaye ay yan yëgoon nañ ne ay yan la kon yëgoon nañ ne maandute ma war a nekk ci kaw suuf yëgoon nañ ne doomu aadama yi nekk ci kaw suuf itam ñépp a yam kon dañoo ñëw ngir doomu aadama yi génn ci jaamu leneen lu dul yàlla waaye ñu nangoo jaamu yàlla moom dong xat-xati àdduna yi nga xam ne moom la ku nekkul ci diine di yëg mu bëgg loola saafaraw ba ñépp dugg ci àdduna nag dugg ci diine nag yëg yaatu gi nga xam ne noonu la diine noonu la àdduna yaatoo jëli leen ci tooñaange yu metti yi nga xam ne moom lañ leen doon yenn te attanuñ ko indi leen ci maandu teg lislaam comme ñoom yëgoon xamoon nañ ne loolu moo leen tax a jóg moo taxoon xeet yépp yem ci ñoom amul ñii lañ bokk wala ca ñee lañ bokk xamoon nañ ne ñépp ci aadama ci lañ jóge te aadama ci suuf lañ ko bind xamoon nañ ni ku gën fa nit ñi it mooy ku gën a tedd fa sunu borom tabaraka wa taala mooy ku ko gën a ragal gën ko nangu nangoo jaamu inna akramakum inda allahi atqaakum kon ñoom melokaan wu mel noonu lañu yoroon xamoon nañ ne ak wilaaya muy joxe ak pal gu mën a doon muy ndombal tànk xamoon nañ ne du tiraanga joo xam ne dañ naan bu ko joxee diw ñu ne ah kon de woowa askan moom teral na leen bu ko joxee ab dëkk ñu ne dëkk sàngam jox na leen bu joxul ab dëkk ñu ne kon tiraanga ji joxu ci dëkk sàngam lu mel noonu boo ko déggee da ngay tiit ndax ki jàpp ne loolu tiraanga la suñ ko falee ay bokkam daje ñuy tëgg ka sorxolle ñu ne dañ noo jox tiraanga loola la muy firi musibal mooy responsabilité boobu ñu teg ci seen kaw yëgu ñu ne lii ab yan la su ko defee la jaaru muy bantub almet wërta teggi ci alal jooju jëm fenn fu dul ci loo xam ne luy jariñ askan wi la su boobaa dégg-dégg boobu day daal di suulu ñu jàpp ne kii kat tiraanga la moo ko askanam su ko defee la askan wa yeeyoo day teggi jëm feneen askan wa des ko nag di doyadi di ñàkk di feebar duñ faju di dund ci ay jafe-jafe as kuréel su tuuti toog di dund koo xam ne soree na ak loolu bokkul ak maandu te gi nga xam ne moom la lislaam di woote noonu kon ci la jullit yi doon dund ba musiba mi wàcc ci seen kaw ni mu wàccee ci seen kaw ci ay jamono muy attewoo gi ñu doon attewoo sharia muy lislaam ñu sànni ko teg ko fële jël ay luwaa yoo xam ne ci yeneeni réew la jóge yore ko di ko attewoo luwaa yooyee wuute ak lislaam lool nag ci bunt yoo xam ne yu bare bari la bokk na ci bunt yooyee buntu tànniinu njiit ndax lii nga xam ne moom lañ gis ci li ñu tuddee démocratie wax dëgg yàlla wuute na ak lislaam na mu tëre ndax ki war a wate ci ñoom kenn ku nekk ci yéen xam na ne képp dañ ne at sàngam rek ku ko am ku nekk mën ngaa wate kon borom at yu bari mën na caa dugg gone gu ndaw mën na caa dugg koo xam ne ba amagul benn expérience mën naa saa diw kartam borom xam-xam ba gën a kawe ci borom xam-xam yi bu ñëwee wenn carte la am jaahil ja nga xam ne moo gën a doyadi ci doomu aadama yi bu dikkee wenn carte wu tal ne wa kooku amoon moom la yore ñi nga xam ne boroomi xel lañ ay intellectuels yu mag a mag yoo xam ne xam nañ intérêt réew xam lu nekk buñ dikkee wenn carte lañ am ñoom it moom la ñuy sànni ku dese ka nga xam ne
bu summee dàllam bu génnee du xàmmee dàll yi yan la ci moom kooku itam benn kàttan la moom bu dikkee moom lay sànni loolu nag wute naag shura bi nga xam ne lislaam moom lay woote lislaam dafa wax ne kii tànn njiit na am mbooloo la waaye mbooloo moom mooy ahlul xalli wal aqd ahlul xalli wal aqd wala ahlul shura ab kuréel lañ ci biir jullit yi askan wu nekk ñamel noona ca biir askan woowa ñooñu la ñuy jël ñu doon ab kuréel su tànn njiit jotee ñoom ñoo koy tànn ñooñu ñooy ahlul xall wal aqd ñooñu nag ñoom ci seen jëmbi bopp bu ñu leen di tànn ci yii lañ leen di tànne ñoom xam-xam ak jëf ju baax ak ragal yàlla ak maandu ak yamale ak sori lool nag lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu farfarloo moo xam farfarloo boobu day dellu ci kuréel moo xam kuréelu politique la wala kuréelu diine wala muy dellu ci farfarloo ay classe ñu ne ñii ñooy ñu féete kaw ñii ñooy ñi ci digg bi ñii ñooy ñi gën a suufe déedéet ñoom xamuñu loolu wala ñu ne ñii ci askan wi lañ bokk ñee ci bee askan lañ bokk déedéet ahlul xall wala aqd loolu xamuñu ko ñii ca gox bee lañ dëkk ñii ca bee déedéet ñëpp a yem fa ñoom ñëpp ay jaam yàlla lañ ku ñuy jël ne kii jël nañ ko mu war a mën a jiite réew mi su boobaa day fekk bañ koy tànn yooyu yëpp xooluñu ci benn xooluñu ci wan askan la bokk xooluñu ci ban dëkk la dëkk xooluñu fan mooy goxam xooluñu ci ban parti la bokk xooluñu ci ban tarixa la bokk waaye dañ koy xool ngir ni kii liñ bëgg ci moom dana ko man muy taxawal njub ci kaw suuf ak maandu ci liñ ko dénk mu teg ko ci yoon ba noppi liggéeyal askan wi ci seen àdduna ji moom itam mu jëm kanam jamono ya nga xam ne ñàkk nan loola nag maanaam li ñu tuddee ahlul xall wal aqd ñu ne na ñépp àndandoo di tànn foofa lam ñu jural mooy njaxas leen gis di nga xam ne fawda la muy anarchie boo xam ne yàlla moo xam fu mu tàmbalee moo xam itam fu mu yem fitna yi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo xëccoo gi àgg ci lañ tabaxoon sax mën nañu wëlbati lakkaat ko ñay tànn seen bopp maanaam ñay candidat yi su fekkee dem na ba kay doon candidat ci xaalis képp la tegu kon ku nekk mën naa doon ci àdduna ab candidat ku nekk mën na ko doon kon loola du noona ñay tànn itam kenn ku nekk mën naa dugg ci biir kon loolu moo tax lor yu bare bari ñu koy gis tey da ngay dugg ci genn kër fekk ñoo xam ne ñoo bokk ndey bàyyi ñuy xuloo ba duñ tuddante lu tax parce que kee fee la féete kee fee la féete kii kële la àndal kii kële la àndal ay sëy sax di tas ñaari way dencante yoo xam ne seeni sëy day tas ci kaw kan lañ war a tànn kii ne kee lay tànn kii ne kee lay tànn xuloo ba tàmbale ca loolu ba sëy tas ci loolu su fekkoon ne lislaam na mu tërale moom la jullit yi tëdde tey moom la ñuy doxale tey seeni mbir kon yu mel noonu yëpp danañ ko aaral seen bopp muy ay problème yoo xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu social di ko dund ci seen wàllu économie di ko dund ci seen wàllu sax mën a am ak dal ci seeni réew loolu lépp li leen ko xañ mooy teg gi yoon wi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala tëddoo noonu rek nag la war a mën a demee itam ndax borom bi moo ne wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka koo xam ne li ma tër doon nga jullit ba noppi won ko gannaaw nee na sa dund du mën a neex dund bu neex bi moom kon jërta séentu ànd ak loolu lépp nag mbokki jullit bi lu xew lu nekk néewuñ ko ferenklaayu fas ci say loxo lépp lu xew lu ne ak lu wàcc ci kawam ak lu metti metti borom bi tabaraka wa taala digal na ko benn na muñ ndax muñ ci jaamu yàlla yi la bokk ci li yëkkati ay daraja la bokk doy na rek nga xam ne inna allaha maa sabirin borom bi tabaraka wa taala dafa ànd ak muñkat yi ñaar na bari lu muy ñaanal sam réew sunu borom tabaraka wa taala saxal fi jàmm ñaanal sam réew itam sunu borom tabaraka wa taala ka koy jiite mu doon ka fa tane ka koy jiite mu doon ka fa tane loolu itam ci ñaan yi da cee war a dugg jii ma def sa képp kàttan nit nag ci lépp luy fitna nga suul ko mu bañ a jëm kaw bokk na ci nag suul fitna mooy jamono yoo xam ne yaa ngi jéem a tànn maanaam yaa ngi wote jéem a la góorgóorlu sa digganteeg sa xol ak sa digganteeg sa diine sa digganteeg sa ngëm yàlla nga jéem a tànn koo xam ne am nga yaakaar ci ne ay wi ci kii lay gën a néewe te yiw bi ci moom lay gën a bare
tànn koo xam ne am nga yaakaar ci ne dana sàmm àq yi dana yemale doomu aadama yi ne ci réew mi du farfarloo du gën a laaj day jii ma def képp kàttanam ci kenn ku nekk àq ja nga yor ñu jox la ko loolu nag masalam ijtihaad la maanaam kenn ku ne da ngay jéem a góor-góorlul sa bopp jéem a farlu ci loolu fexe ba koy sànnil aw kàrt na fekk melokaan yooyee na am ca moom am maa nag li ma dégg fan yi ay nit di ko wax ba sax am ku ma ko jot li ñi wax ne am na ñuy yóbbu fi béréb ñu wax ne ñàkkul ne am ndaje dafa amoon ci béréb bii fii nu nekk nii centre bi ay nit daje nañ fi ba dëppoo ci ne diw sàngam la ñuy wateel ma di leen yëgal ne loola amut su fekkee am na feneen la amee waaye fii amee bu fii amul ñenn nit ñu fi daje di waxtaane sax lu jëm ci loolu mosu fee amit nag ba mu fi taxawee ba léegi noonu ci suñ jëmmi boppit bokk na ci ñoo xam ne am na ñu leen di déglu ñu di leen wax ne bu waxtu sàngam jotee dem leen wateel Samba wala Demba déedéet loolu moom du suñ taxawaay saa bu demoon ba doon ko it su boobaa dana am fu mu tegu foo xam ne ci wàllu sharia su du doon lu ñuy yume wala ñu koy waxtaane ci ay roq lu ñuy déclaré mu leer naññ lay doon wax itam ci yan argument la tegu ci wàllu sharia su boobaa ñëpp déggandoo ko benn yoon waaye du doon lu ñu recevoir doomu aadama ci ay roq di waxtaan ak moom wala ñu naan ko fii lañ jëm wala fële lañ jëm kon loolu ñëpp déggandoo ko benn yoon allahuma aslix lana diinana alladi huwa ismatu amrina wa aslix lana dunyana allati fiha maashuha wa aslix lana axiratana allati ilayha maaduna اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين